amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si furu 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee li nga xam ne moo di xibaar mandat d'arrêt bi nga xam ne bëgg nañ koo teg jàpp ki nga xam ne moo di Macky Sall mi fi nekkoon président bu Sénégal. ginnaaw ñi nga xam ne rek ñoo loroo ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon ci atum 2021 maanaam ñi nga xam ne rek ñoo loroo ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon ci réew mi di Sénégal ñoom nag jamono ji daan nañuy taxaw temm ngir rek ñu jàpp ki nga xam ne moo di Macky Sall mi fi nekkoon président bu Sénégal ginnaaw li nga xam ne rek wax na ne jamono ji nag lu ëpp ci réew mi di Sénégal li fi yàqu lépp Macky Sall moo ko yàq mu nekk nag loo xam ne tax na ñoom jamono ji ñu taxaw temm ngir rek jàpp ki nga xam ne moo di Macky Sall mandat d'arrêt international ngir rek mu ñëw ci réew mi di Sénégal ñu atte ko li nga xam ne jot na koo def ci réew mi di Sénégal ak ñi nga xam ne rek jot nañoo ñàkk seen bakkan ci yooyu les manifestation tax na ñenn ci ñoom sax di wax ne ki nga xam ne rek moo di Adji Raby Sarr itam waruñu ko bàyyi ginnaaw benn yoon war nañ ko indi itam ci réew mi di Sénégal moom ak ki nga xam ne moo di Macky Sall ndax kat ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr moom li nga xam ne jot na koo def ci réew mi di Sénégal war nañoo leeral lépp la nekk ca biir ginnaaw ñi nga xam ne rek ñoo loroo ci li nga xam ne moo di coowal viol boobee jëm ci Ousmane Sonko ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr joxoñ baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko mu nekkoon loo xam ne nag juróon na coow lu bari ci réew mi di Sénégal waaye itam yenn ci ay sénégalais jot cee ñàkk seen bakkan ci coowal viol boobee nga xam ne kii di Adji Sarr moo ko tuumal kii di Ousmane Sonko loolu nag tax ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo loro ca yooyu les manifestations bëgg rek ñu lancé li nga xam ne moo di mandat d'arrêt international indi ka nga xam ne moo di Macky Sall waaye itam ñu bañ a bàyyi ginnaaw benn yoon ka nga xam ne moo di Adji Raby Sarr mi nga xam ne rek def na lu nekk ci réew mi di Sénégal daw génn réew mi di Sénégal moom daw sile di wuyoo ci turu Adji Raby Sarr ginnaaw bi nga xamee ne sax daan na yëg ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay falu ci boppu réew mi di Sénégal ci la dawee génn réew mi di Sénégal dem fa nga xam ne moo di ca réewu France jaare fa nga xam ne moo di ca réewu Mauritanie moom Adji Raby Sarr mi nga xam ne moo fi tuumaaroon Ousmane Sonko viol ak menace de mort jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo loroo ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon la ñu bëgg rek moo di ñu jàpp ko indi ko ci réew mi di Sénégal moom ak ki nga xam ne moo di Macky Sall mi fi nekkoon président bu Sénégal.